gouvernement wala liggéeyu léegi est-ce que xalaat ngeen ni buñ ci sóobu ci gouvernement bi ñëw comme ni ñu gisee président Macky Sall jamono ji mel ni ko xaw a neexoo que sa jeunesse suñ ko mënee waxee noonu est-ce que jàpp ngeen ni loolu war naa mën a refléter wu ci prochain gouvernement bi qu'on ait des jeunes yoo xam te ne dañ leen di yéegal ci stade boobu. waaw Pa Ousmane gis naa fan yëpp ci réseaux sociaux yi jeunes yi di bind naan dañoo juumoon Sonko moo leen doon boole moo leen doon jaxase ak président de la République moo nekkoon seen diggante ak président de la République xam nga Sénégal li ma la doon wax sànq Sénégal dafa neex parce que réseaux sociaux yi boo koy seetaan boo koy suivre rek sa stress bépp ay dem boo amoon stress day dem donc pour vous dire que le président de la République en réalité musul tàqalikoo ak jeunesse bi quoi que l'on puisse dire parce que koo xamante ne dafa jël politique am yëpp plan am programme am projet am yëpp daanaka jël jeunesse bi placé ko au cœur de tous ces instruments boo jëlee avant muy ñëw au pouvoir en 2012 bi muy tëgg programme am yoonu yokkute daf ne woon sama programme ñetti piliers ñoo koy téye principalement bi ci njëkk mooy la jeunesse. Pourquoi? Parce que la jeunesse aujourd'hui, c'est une frange la plus importante dans la composition de notre population. Ça, c'est un. Les femmes et le monde rural. Donc, kooku jël na jeunesse placé ko au cœur de sa politique économique, sociale et publique. ci wax oui. ci slogan oui. mu ñëw en 2012 jël plan li nga xamante ne mooy yoonu yokkute programme yoonu yokkute programme di candidat Macky Sall tëgg PSE renforcer le yoonu yokkute jël la jeunesse placé ko au cœur du plan Sénégal émergent en 2019 bi ñuy falaat président de la République en 2019 jeunesse bi la jël placé ko également jox ko une place de choix. ci wax ak ci slogan. une place de choix dina ñëw ci réalité yi ne la jeunesse 2035. donc kooku wax dëgg yàlla il est toujours avec la jeunesse. il communique toujours avec la jeunesse maintenant communication mën na wutee. non jeunesse bi kay xaaru communication li mu xaar mooy la mu wax mu am jeexital ci ñoom yaa ngi fàttaliku en 2019 yaa ko tudd 1 million d'emplois yi mu diggoon ca banlieue bi anam. 1 million d'emplois yi mu diggoon malgré li nga wax yëpp gars yi dañoo génnoon mois de mars daaw. 2012 dafa diggee 500 000 emplois. bu bëri coono mu respecté ko. 496 000 emplois c'est daanaka 500 000. c'est daanaka 500 000. ana 1 million yi. 1 million d'emplois bi depuis bi mu ko diggee ba léegi je pense que moo ngi ciy def ay jéego yu baree bari. comment. pourquoi parce que premièrement d'abord yaa ngi fàttali ko mars dernier. mars dernier bi mu génnee dafa dégager une enveloppe de 450 milliards. jagleel ko la jeunesse. ça attention loolu dafa fekk yëngu-yëngu yi am dégager 65 000 non 2019 la ñu ko fal 2019 ba 2021 2 ans moo ci dox ci 2 ans yooyu lan la amorcé luy wane ni mu ngi ci fexe 1 million yooyu mu diggoon mu mat bu ma wax loo xamante ni daaw la. loo xamante ni gars yi dañu génnoon ci mois de mars yi wane seen naqar mu ne dégg naa leen génnee 450 milliards ba ñuy taxawal pôle emploi yi nga xam ba léegi matagul ci 46 départements yi pour ñu tàmbali liggéey bi. loolu bu ñu ko wax avant boobu est-ce que xam nga ne ci au ministère de l'environnement. muy la grande muraille verte. rien que la grande muraille verte peut absorber plus de. peu nga wax 500 000 emplois wala 400 000 emplois. peu nga wax. te man fi ñu ci toll laa la laaj fi ñu ci toll. ICG. waaw jox ma lii chiffre fi ñu ci toll. fu ñu ci toll. ñaata jamono ji tant que defuñu évaluation mënuñu wax ne on a créé tel emploi ou tant d'emplois. D'accord. loolu c'est au ministère c'est effectivement à cette structure en charge véritablement de xëyu ndaw ñi. moom moo mën a def l'évaluation. waaw ñooñu moom tàmbaleeguñu mais bu ñu desee ci évaluer ba pare ñu xool ñaata emploi la ñu créé. ñooñu sax dañoo tàmbaleegul sax bay créé ñooñu tàmbaleeguñu bu ñu desee ci gouvernement bi waaw ci composition gouvernement bi. man ci monde rural bi laa dëkk. gis naa effectivement couverture comment dirais-je grande muraille verte. le nombre d'emplois yi mu jël jeunes yi mu jël mais li ñuy créer les infrastructures qu'on est en train de faire là
ay stade Abdoulaye Wade. bàyyil ma stade quand même. nañ ci ñëw parce que ñi fay liggéey aussi c'est beaucoup de personnes beaucoup de jeunes yi ñu jël ñi fay liggéeyee les entreprises l'entreprise turque. mais ñi mu jël ñi fa doon daanee seen doole bari nañ te ñooñu ñëpp c'est des emplois yoo xamante ne wax dëgg yàlla génnuñu Sénégal gi lañ leen jëlee donc tout ça c'est. mais stade bi benn durée la jeex na léegi ñooñu ñu leen di def. xam nga la question mooy ne que président de la République travaux yi mu def wala infrastructure yi mu defal la jeunesse est-ce que permettre na ko mu nekkaat ak jeunesse am ma ne la moom musul tàggoo ak jeunesse am en réalité keroog li ñëw stade wane na ko parce que tout simplement booy xool même la mobilisation ñun APR wala la coalition Benno Bokk Yaakaar mobiliser wuñ sax politiquement. léegi ñan ñoo tax nga yaakaar jeunesse bi nga gis ni ñëwoon stade spontanément ñan ñoo leen indi. ils sont venus spontanément ñun politiquement mobiliser wuñu. waaw mais moom laa lay laaj dama ne lii nga gis nii jeunesse bi nga gis nii derrière le président Macky Sall ñu ñëw fees stade bi 50 000 places kan moo tax ñu ñëw. mais stade bi moo tax ñu ñëw. Inauguration bi moo tax ñu ñëw. mais c'est des jeunes du Sénégal mais on est très fiers de voir un président de la République boo xamante ne nekkul ci ay naxaate nekkul ci ay caaxaan nekkul ci ay tappale mais li mu nekk mooy réalité des faits c'est-à-dire que moom day def ñu gis ñu mën ko làmb it. d'accord làmb daj la làmb daj la. stade bi bokk na ci li jeunes yi doon réclamer depuis des années parce que tey jii Sénégal fu mu toll tur bi nu mu toll ci dayoo waroon na fekk ñu dépasser fii nii président de la République bi mu ñëwee teg en 2 ans seulement parce que 2020 la lancé les travaux 2022 mu inauguré stade bi te lu nekk jaar na fi ay Covid dëgg yooyu yëpp mais président de la République moo jëlal boppam li nga xamante ne mooy suivi bi fexe ba stade bi ñu livré ko en 2 ans seulement. En 17 mois d'ailleurs. Donc ça c'est du travail bien fait. D'accord. Pour revenir un peu ci li ma à l'endroit de la jeunesse. De la jeunesse, d'accord. Nee naa la président bi mu ñëwee en 2012 dafay fekkoon le monde sportif sur le plan de la lutte traditionnelle mooy bëre bi. mbër yi dañoo yàgg a laajte arène nationale au Sénégal depuis 1960 ba léegi. président de la République ñëw defal leen ko en moins de 2 ans seulement 2016 la ko lancé 2018 mu inauguré ko yàññi lool nekk fii ci Pikine. donc loolu c'est pour la jeunesse. D'accord. c'est important nga jóge foofu. Dakar Arena. bii président ko defar de. yàggul dara jam ñaaju. donc c'est quelque chose yoo xamante ne ça permet au développement de notre sport. day tax bu ëllëgee bu ñu compétir au niveau international ñu bañ a am complexe. bu ñu demee nekk à l'aise bu ñu demee mën a indi ay trophées mën a indi ay ndam. day tax également sur le plan économique ñu mën a organiser fi ay compétitions yu bari ay compétitions yu mag a mag ci biir dans le monde par exemple Jeux olympiques 2026 dañ ko war a organiser bu dul woon Covid bi organiser nañ ko. léegi wax nga loolu. donc 2026 ñun ñoo ko war a organiser te loolu imaginez-vous ce que ça rapporte économiquement parlant. donc suñu réew dafa nekk ci yoon. d'accord yoon boo xamante ne yoonu émergence la président moo ñu ko digoon. te d'accord léegi ci wàllu sport wax nga ay infrastructures yoo xamante ne def na ko depuis booba lim nga et tout est-ce que mën nga ma wax ci at mi Sénégal ñaata ci ay ingénieurs lay former ci yeneen domaines yu pointu yi nga xam dafa ubbeeku tey ci jamono. xam nga ñaata suñu université yi ñaata ci ay sénégalais lay produire yoo xamante dañuy génn rek mën liggéey. xam nga tey ñaata lay absorber est-ce que am ngeen statistique yooyu noonu. statistique yooyu peut-être boo demee université mën nañ la ko jox. aujourd'hui bi ñu ñëwee en 2012 nee naa la président de la République dafa orienter le système d'enseignement supérieur à l'université j'étais là-bas président dafa ñëw fekk déséquilibre total. sur tous les plans déséquilibre ci enseignement bi parce que bu fekkente ne tu aspires au développement nga am 70% de littéraire kese les matières scientifiques ñi ñu fa doon orienté bariwuñu te ñëpp xam nañ ne tey liggéey bi c'est-à-dire xarala yu bees yi c'est des scientifiques ñoo ko war a téye ñoo ko war a yor le président a orienté le système vers les STEM
léegi lan la science et de la technologie. lan la jur fi mu ne nii. mu taxaw nii di def ay taxaw lël seetlu fi ñu ci toll nii parce que 2 ans moo ko dese mu def ay lël yu yaatoo yaatu woo le monde éducatif woo ñëpp ne leen nañu waxtaanee suñu avenir de l'enseignement supérieur ñu toog waxtaane ko càmbar ko def ay innovation def ay changement yu bare bari ci la jaar renforcer l'université en termes de logement pour mettre les étudiants dans de bonnes conditions jël ay bourses d'excellence jox ko les jeunes yi nga xamante ne les étudiants yi nga xamante ne ñoo gën a aay ñoo gën a nangoo liggéey ñoo gën a nangoo jàng xam nga loolu fan laa koy xoolee parfois. non man ressenti bi laa lay wax gis nga pétrole bi di waaj a feeñ. tout ce qu'on a mis en œuvre pour faire en sorte que ñu am ay ingénieurs. dama bëgg ñu xam nga quantifier pétrole ko ci bi yan di waaj a domaine. feeñ. c'est-à-dire bul ne ay ingénieurs wala ay ñi am doctorat et cetera. ça paraît génial mais ñooñu kese defuñu développement. parce que aujourd'hui ëpp ci réew mi secteur informel bi aujourd'hui la solution ce sont les formations courtes ñu former la ci nga dem liggéey te bañ a xeeb liggéey bi parce que loolu la parce que pétrole bi feeñ suñu réew ñu war ko exploiter mais pétrole boobu président de la République bi mu ñëwee dafa créer li nga xamante ne mooy une école pour former les jeunes bu ko defee pétrole bi bu ballee ñu mën a am nit ñoo xamante ne Sénégal gii lañ juddoo fii lañ màggee fii lañ leen former pour ñu mën ñu gérer li nga xamante ne mooy. d'accord mooy les ressources d'accord les ressources gazières pétrolières et cetera xam nga lu tax c'est important. xam nga souvent lu tax luy indi jaxasoo ci mim ci réew bu fekkente ne am nañ ay ressources naturelles yu feeñ ci réew mooy le fait que par exemple ñu am ay ressources yoo xamante ne ñun mënuñu ko exploiter suñu bopp day tax ñuy jéggaane ji ñeneen di indi ñeneen dans d'autres pays ñu leen di indi suñu réew ñuy fayee ko salaire yu cher ñuy exploiter ñu xam lu ñu xamut ci exploitation bi loolu souvent day indi jaxasoo ci réew moo tax président de la République anticiper ci li nga xamante ne mooy la formation de ces jeunes là. bu ko defee dinañ ci xam dara parce que exploitation bi dawoon la duñ jëlee ñeneen feneen di leen indi fii di exploiter suñu pétrole di loger ci quartier yu gën a chic di loger di am salaire yu gën a rëy di en quelque sorte di bénéficier wu le plus de nos ressources naturelles léegi li ma doon laaj sànq dama ni est-ce que ci prochain gouvernement bi njort nga ni jeunes yi nañ ci am place bu am solo. en tout cas ñaan naa ko parce que président de la République ku bëgg ndaw la président de la République moom d'ailleurs c'est un président jeune parce que il est né après les indépendances président yi fi jote jaar yëpp moo ci gën a nekk ndaw donc c'est un président jeune qui comprend mieux les jeunes donc boo ne ma ndax moom dina ci dugal ay jeunes en tout cas ñun ndaw ñi ñoo ngi défendre ndaw ñi pour ñu gën leen a responsabiliser. parce que bi ñu waree jàngi nañ. bi ñu waree reyante sur le terrain politiquement parlant reyante nañ sur le terrain. donc bu ñu leen joxee ay responsabilités gëm naa ne dinañ liggéeyal sénégalais yi. maa ngi gis liggéeyal président de la République. d'accord ñu bàyyi xel ci direct bi bu ñu amee également ay laaj loolu dama leen koy wax su ko defee mun nañu laaj ko su ko defee ñu nit daañu ci ñëw gis naa ay commentaires ku mel ni Abdou Sarr gis naa également ñoom Mouhamed